الأيام أهرب عن بحري وتيه بمسجال دمع والبت ملوك ويل سودان بزاير ستبات بجر بسيطان ثم قادر دفرات جبهر كاجور مي ويك جروي موجود سعيلير مي قلب الإسلام حمل مقودون كي مويلة كلا يا دون رفان جرب نغنير بغلام بوجي دين الإسلام صب بالك جوك مؤيون جخدين خد بجامي جد جاني جلتي جلوت باي سخل نغفي أي لير دكيم بوجي دويوار مانجلا يلوان يومي دون نتيجان ماي مسامي made jiliman fagulana tibal mandak ma jog ci beko bay raflana waduma kon ma bali may gar tag walo gëna gaw xaan mu fad bay bu sey xewal gëna bawan ba meldi awni taade gëna wer yaay khalil rahman balo wax param kun dal dina na fayakun sakar bax yi nga lambo ci wal na doktor bako def li mu wer far du dem ci doktor da ko def li salar wi dafal ko bu sira mu tagok la ro dunya ga ta ka ora dama sop di la way waye raw nga say ma di tax ma di la way nga ni ro param pat tambotam kalimba raw da bu su musa da way de nga degal da wonne bi murid na ma ñaw way le sayyid barham waju xam man rañte da sopp barham da jam ba qadir ba mu may ma sawq da ba wana am xel ba mu may ma bawmo kon dana man way ki fi gën ci sodan di xut boy roy nan ci pey bi waan deglu len ba ma delo di gën ci gën fe jazal la ko bur ji telon dawul fi bara ma ñas ba nga rote ba say ba gartet ba wal nga ñala don xar ba seen di ndab fet ala ma ga ala lam mom la jaay ci l'islam bur signal ko mo wer jox ko xat mo fay dom su ngeen xamona ay may sa yu nek ngeen teew baña li kar baña di nga te ngeen taxo waw ba def ka ñaan dafa bembe du set lu xarba bay ñu gis bi nga wacce ñu xam nga ya ba masta jog ker bayam teraw ci l'islam ben serign manu fe wax ne dem na daram bu kañan amul won li la modi ak mba su fekke nga em lolu day na xarba bam yore ñetti at la dajal bu sura teraw na kuy masam ne at yaway daw bam yore arakuka da samp daram di jor ay masalam bole ko makama le rub nga nel yi nga lambo ne wul ci ay mol bay nya yaay khut yaay qawsu yaay sayyid do di wul ratulo do ñol jami rasul la yar ñon ro ba fam mol subat yaay nalawit qalba mom ma ngay xol deru ga harasa kursi yu jalay di damuy re day muñ xar xanam bani wer kar kar de warem gëna neex lem jappal yam yi wa